sama gars yi sama gars yi game bi dafa nar a burn ma bro dafa nar a burn sama gars yi tu vois bon lii bon short vidéo la pour ñu def benn short chronique may gars yi tuuti rek may leen fu ñu taxawee ci terrain yi quoi may gars yi aperçu quoi parce que musiba bi bu leen jàppale comme ay genre kii la quoi son yooyu boobu mu doon def kii Saint-Fil son love yi Dip doon def non non musiba bi kii la ego tripping la you know what I'm saying parce que foo ñu gars yi différencier ego tripping ak clash parce que Dip ay son du ma ne day clash parce que moom Dip day pique c'est un piqueur quoi moom day pique moom bu bëggee wax Omzo Dollar na ngeen tudd Omzo Dollar ci turam Dip dafay nekk naan taat rek nga ma ëpp Saint-Fil ay tar mbañ nga këpp Saint-Fil bu dee ngaaka lay waxal foofu mu nekk ay bëñ nga ma ëpp affaire yooyu noonu bu dee nit dof mu ne yaa ne woon doo booy Dip bi ñëw la clash tey sa xuuri lay dëpp moom du jaar si tur du la cité nommément mais day ñëw indi ay maanaam day étiquette loo xam tey bu gaa yi xoolee lyrics bi daan yow la quoi léegi nag son bi nii du clash ego tripping la parce que gis nañ ci ay extrait Dip bon am na lu ma ci jotu këf tuuti si gars yi mais dama la si ñamal tuuti balaa affaire bi ñëw affaire bi comme genre son bi comme genre ennemi dundal la concept boobu ennemi dundal ay fayeeku son boobu la quoi du ay genre son comme maanaam son yooyu ay noboo ma woon wala ay me and you yooyu noonu du son non du son yooyu noonu tu vois son bi nag ay fam ay pic am ay pic yu garaaw am ego tripping tu vois parce que am na fenn fu mu naan bu changé wul son bi am na fenn fu mu naan da ngeen mën a fen te amu leen bénéfice du doute gars yi naan déet mu koj rim bi da ngeen mën a fen te amu leen bénéfice du doute Dip moo la dàq rab comme ku mi si doute nee na comme bu la Dip dàqee rab Dip moo la dàq rab du gàcce dafa mel ni rek jour bu mi si doute Dip moo la dàq rab dafa du gàcce dafa mel ni jour bu mi si doute xam nga kooku pic bu garaaw la ñu naan déet Dip ñëwaat tey jii si musiba bi nee na Dip nee na yeneen rappeurs yi ñoom comme grand frère Michael Scofield dañu ñëw rek pour gunge maanaam noonu moom mooy Michael Scofield ñeneen dañoo ñëw rek pour gunge moom mooy bandit boobu quoi ñeneen dañuy décorer rek ñoom Tibaak ak mu ne comme yeneen rappeurs yi dinañ ñi ne leen Matadi lay waxal quoi Matadi mooy ànd ak nga ak affaire yooyu loolu quoi son bi yàlla bu mu changé waaye son bi ay pic la ku bëgg a xuloo rek déglu son bi quoi you know what I'm saying wax na tamit ak cachet concert yi tu vois nee na samay cachet concert kenn du ko dagg ni sa bind maa ci ndigg tu vois samay cachet concert kenn du ko dagg ni say bind maa ci ndigg am na tamit ay punchline quoi parce que jigéen ci ay gratte-ciel waaw bëgg a wax ay baraak mu ne gratte-ciel wàcc ba ci ay Barack Obama xam nga lay wax ay punch yu dafam ci noonu sama gars yi tey loolu laa leen may leneen game bi dafa nar a bën gars yi foog ñu tontu quoi dafa bëri ay pic Dip dafa pig ay ngaskal yor quoi dóor na jama tu vois maa ngi gis benn extrait clip bi gars yi ne ay kilo sol benn couronne maa ngi koy gis léegi tu vois donc moom il faut ñëw pour jël king bi ngaa ko ne mooy king bi Dip ne mooy king bi non game bi non I love this game sama gars yi maa ngi gën a yàgg di clip bi de dañ koy chronique mais daal mooy loolu quoi affaire bi neex na trop tu vois parce que son musiba bi boo ko jëlee mën na nekk continuité bu Nightmare xam nga Nightmare mooy cauchemar quoi mais Dip da ko indi ci olof bi quoi tu vois indi ci olof bi ne mooy seen musiba te boo xoolee musiba bi c'est explicable parce que lu tax ma ne man mooy suitu Nightmare parce que Nightmare bi si la Dip waxoon maay président FIFA yéen Odecaf bitches te bii si même clip bi tamit teaser bi gis nañ mu indiwaat drapeau FIFA bi donc dafa ñëw pour ego trip confirmer na moom mooy président FIFA ba léegi tu vois donc musiba bi c'est la suite de Nightmare suite logique bi la tu vois parce que dafa ñëwaat tamit parce que Nightmare bi sa la ñëwoon wax rappeur seen place def ay affaire am bi tamit dafa ñëw yeggali ko même suite bi la mais bii dafa bëri ay pic saa waaye dafa tuus ni nga doon naan musiba naaru laay yow man la gay da koy dugg si simba di jat noonu non saa yi gay na nag doon jéem a baax ko quoi donc sama gars yi keep connected nga xam seen avant goût la su affaire bi génn bu ma la dina def lu doy waar mais comme nga maay capo des chroniqueurs waaye may sama gars yi lii rek léegi ñu xaar le 23 wala le 4 le 25 ma gën koo yaatal gën a kill that shit sama gars yi Talla Diagne bëgg Dip Talla Diagne damay romb di ma menacé rek nan bàyyi sama rappeur yi Talla bàyyi ma maay sama gars yi fan si di maa leen koy bëggee ñëpp di bëggee ñëpp tu vois waaw sama gars yi tamit Ngaaka mi ngi TFM samedi moom du ma def dara damay toog di xool vidéo bi di xool Ngaaka mooy loolu Ngaaka nag bu dóoree ay yes damay xëm looloo may bàyyi foofu noonu ko la ay doon know bi sama gars yi game bi neex na quoi mais bu son bi génnee moom xam naa ne moom nan làmb ji day ubbi yeneen buntu son bi day ubbi yeneen buntu musiba naaxaru laay am sama jaare yaay ak maa baax ci gars yi Dip rëy na gat sama gars yi saaga leen maa ngi leen déglu ma la coo